يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون buur bi nee na yéen way gëm yi ragal leen yàlla te ngeen def yitte ci ragal yàlla nag bokk ci ñi yegg ci dëgërëb dëggi ragal yàlla seen giiru dund nag maanaam bu leen génn àddina mukk lu dul bokk ngeen ci ñu ommatu jébbalu jëm ci seen borom yàlla ñu ci yàlla boole bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jiital leen ci bayaan bi mooy ñaax sunu bopp ñaax mbokk jullit yëpp ñu góorgóorlu ci tudd yàlla ñu góorgóorlu ci bare lu ñuy tudd yàlla yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ida marartum bi riyaadil janna farta'u qaalu ya rasulallah wa ma riyaadul janna qaal xalqu dikr yonent yàlla muhammad misaal na toolu dëru aljanna fii ci àddina maanaam jardin aljanna mu ne bu ngeen rombootee jardin aljanna yi na ngeen witti ci meññet mi lekk ci waaw su ngeen di dox ba romb ci toolu dër waaw mooy jardin wu aljanna la yoon sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne fu ngeen doxee ba romb ko witti leen ci meññet mi bala ngeen a dem wut leen ci sàkk leen ci saxaaba yi ne ko yaa rasulallah lan mooy jardin aljanna ci kaw suuf wa ma riyaadul janna lan mooy jardin wu aljanna ñuy xaar mu misaal leen lu mel ni ay tool mbaa ay garab mu ne leen xalqu dikr mooy géewu zikkar mbooloo mu toog di tudd yàlla dégg nga de xalqu dikr mu ne nee na mbooloo mu toog di tudd yàlla nee na fii ci àddina loolu mooy jardin wu aljanna wittal ca meññat ma mooy lan bokkal ca dikkar sa daldi ne sunu borom am na ay malaayika ay sayaaraat la leen tudde moom nee na seen mission ci àddina du dara lu dul di wër barab yi ñuy tuddee yàlla képp andi wu ñu wërsëg puusu nu ngelaw wàcce wu nu taw indi wu nu feebar ñoom barab bu ñuy tuddee yàlla la ñuy wër fu mbooloo toog géew di tudd yàlla ñu dem couvrir jataay boobu ci misaal di ko filmer di ko enregistrer yóbbu ko ca kaw loolu mooy seen mission ñoom ni ngay amee sa groupe de presse di leen yebal ci ay événement demal couvrir événement sàngam demal couvrir événement sàngam yonent sallallahu alayhi wa sallam ko wax nee na yàlla am nay malaayika yoo xam ne sayaaraat la leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom ay géewu zikkar la ñuy wër maanaam barab yoo xam ne ay nit a fa toog di tudd yàlla nee na ñu ñëw di couvrir jataay boobu di yóbbu ci yàlla kon li ci ne ci ay ngëneel kenn mënu ko wax non seulement day dundal xol dikrul ilahi lil qulubi quutun waaw fa in lam ta'is bihi fa yatamut nee na li ñu xam ci liy dundal yaram mooy lekk ak naan waaye nee na liy dundal xol mooy dikkal tudd yàlla nee na xol bu nu ko dundalul ci tudd yàlla mu dee yóbbu ko ci ay barab yu luxe ak di dem di féexloo jël ay vacances dem ci barab yu yaakaar ne boo fa demee dundal sa xol dundaloo sa xol sa bakkan ngay dundal waaye xol tudd yàlla rek a koy dundal bare na ku ne xaaral ma dem plage xaaral ma dem barab sàngam ngir féexali sama xol non féexalul xolam de ala bi dikrillahi tatma'innul qulub xol moom féexal ko dalal ko sellal ko dundal ko dikkar képp moo ko man mais du luxe mën nga dundal sa bakkan nag parce que bakkan moo bëgg yu féex yu neex yooyu boo ca demee nga dundal sa bakkan barewul solo kon
nee na mi ngi nuy woo ci ñu góor-góorlu xam ne dikru di bare looy tudd yàlla su dee mbooloo mu gën a baax day dundal xol day dëgëral ngëm ba pare itam dafay tiitloo noon bi te dafay dooleel diine maanaam géew yi dafay defal promotion diine l'islam di def ay géewi zikar loolu dafay attirer nit ñi pour nu bëgg yàlla ñu ko xamul dañuy commencer di laajte lii lan la su baat yi yàggee jóg am na xol yoo xam ne bu ca frappé rek nu bàyyi lépp lu ñu nekkoon bare na ko tuub ci yooyu la jaare dafay defal promotion diine waaye itam dina ragalloo noon bi da koy tiitloo de am na kok ci fi mu toll ci xeex diine l'islam waxuma dajaloo di zikkar de waaye bu sañoon sax jullit yi dootuñu dajaloo di julli bu sañoon jullit yi dootuñu dajaloo di julli bu jullit yi xamoon li nekk ci booloo di tudd yàlla mbaa booloo di julli seen xeex bi gën a rëy mooy nu fexe jullit yépp nekk benn di ko defandoo kenn attunu leen ci àddina inna allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus moo tax dana soof lool soo toogee ba heure bii ñu dégg ay jullit du ubbi débat ndax géew toog def mbooloo di tudd yàlla est-ce que dagan na ci l'islam est-ce que war nañ koo def est-ce que yonent daan na ko def est-ce que saxaaba yi daan nañ ko def question yooyu nu ko nit di laajee laa xamul nan la nit di laajee ndax toog di tudd yàlla ci mbooloo ndax ci diine la bokk wala bokkul ci diine mais loolu ci lan la mën a bokk toog di bàkk yàlla waxuma toog di tagg nit waaye toog di bàkk yàlla fa lillahi asmaul husna fad'uuhu biha sunu borom nee na dama am ay tur yu rafet ak ay melokaan yu yëkkatiku yu kawe mu ne dee leen ma ci woo di ma ci bàkk kon jullit mën na suufe ndekente ba yegg di laajte ndax dajaloo tudd yàlla ndax ci diine la bokk man jàpp ma ne loolu ñàkk jàng kese la non jàpp ma ne ñàkk jàng kese la mais man dama jàpp ne xol bu feebar la waaye nit jàpp naa ne même bu jàngul ba yegg ci texte yi santaane ñu zikkar ci mbooloo te muy ay xadis yu wér nag yoo xam ne kenn jamul même boo jàngul ba yegg ci niveau boobu dafa am loo xam ne nii xel mu rafet da koo nangu li ñuy wax ne tawxiid sunu borom laaju ci pour nga am xam-xam pour xam ne yàlla kenn la loolu soxlawuñ ci njàng mu bëri moo tax ëllëg lay ci yàlla ci wéetal yàlla dun la ci seet est-ce que jàngoon nga wala jàngoo woon parce que am xel dafa régler ne ñaari yàlla mënta nekk dafa am yu suufe yoo xam ne soxlawul am xam-xam xel da koo régler yàgg na loolu kennug yàlla gi ci la bokk loolu toog ay jullit nga fekk leen ñu toog di tudd yàlla da cee bokk laajte ko foog nga am feebaru xel pour xol pour mën a wax ne lii ci diine la bokk wala bokkul ci diine loolu war a nekk ab débat bu tàqale ay jullit ba nga mën ci bañloo sax ay nit parce que dafay toog dajaloo di tudd yàlla rek mu nekk sa noon wala mu téye sa benn kurus rek mu tudd nitu bidaa est-ce que xam nañu lan mooy nitu bidaa